boo leen bëggee xam yàlla xam yoonam xam ay ndigalam xam lu mu tere yoon wi ngir xam ko mooy ngeen xam nu ñuy jàngee téereem bii alquran. subhaanallah, jàng téere bi kese yàlla dina leen jox xéewal yu bari. loolu jàng nañ ko ci xadis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. amul benn téere ci àdduna boo xam ne boo leen jàngee looy wu nekk, waxuñu ngeen tari looy wu nekk, waaye ngeen jàng dog bu nekk ci téere bii di ngeen ci am xéewal. loolu amul ci beneen téere, alquran kese. lu mel noonu doo leen ko fekk ci bible bi wala ci tawra, zabuur wala yeneen téere yu njëkk yi. lu mel ni boo leen jàngee benn looy ci tawraat bi di ngeen am xéewal. loolu amul. boo leen jàngee benn looy ci bible bi di ngeen am xéewal. loolu amul. xéewal yaa ngi ci li ngeen di def boo leen jàngee téere yi ba pare. alquran dafa wuute. boo leen ko ubbee rek ngeen jéem ko jàng wala ngeen xam nuñ koy jàngee, xéewal yi tàmbalee wadd seen kaw. xéewal yàlla ak yonenteem yi daf ñu war a puus, daf ñu war a dimbale ñu tàmbalee jàng alquran. man qaraa harfan min kitaabillahi fa lahu ashra xasanaat. ku jàng benn looy ci téere yàlla bii dina am fukki xéewal. kon sama mbokk yi, maa ngi leen di woo bu leen bàyyi benn bés jàll sunu dund te jëfoo woo leen benn waxtu ak alquran bu dee sax benn laaya la. bu leen sàgganee xéewal yi.